Asalaamaaleykum ñu ngi fas yéene waat dellu si ak yéen ci ñaareelu vidéo bi moom nag ñaareelu vidéo la waaye def nañ ci ñeent yu bokkul benn bu ñu def ko ci benn jëm bu dee situation bi laaj na ko bu dee gàllankoor nañ sama candidature ki ñu war a tànn ci candidat génnul ci ñeent yooyu waxoon nañ leen ci vidéo bu njëkk bi lan mooy stratégie bi ak naka lañ ko fas yéene doxalee buñ ci tollee bu ngeen dégloo vidéo bi di ngeen dafay fekk lañu xalaatoon am na mooy ñoom seen plan bi ñu laloon te plan bi jubluwuñ ci dul liquider Ousmane Sonko liquider Pastef fexe ba candidature Ousmane Sonko du musa am fexe ba li ko war a téye muy Pastef dootu fi nekk waaye it fexe ba kenn koo xam ne bokk nga ci Pastef wala jege nga Pastef doo nekk candidat moo xool leen fan lañu bëggoon a jaar ba loolu ñu lal ñoom ñu lalli ko loolu waxoon naa leen ko ci premier vidéo bi kon vidéo bi bu ngeen ko dégloo rek mooy laa ñëw dégg ne fa la ñu bëgg a jëm te ñaan yàlla mu wañ a ñu am war a tax nag ñu defarwaat xoolaat suñu stratégie vidéo bi ma lay fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tànneef waxoon naa leen ni danañu fexe ba jàllale lu ëpp benn candidat man mii sax sama candidature bu jàllee du tee nañu fexe ba jàllale yeneen candidature dañu fexe ba déposer yeneen candidature fexe ba ci candidature yooyu moo am yu raw bu gannaaw loolu nag dañ dellu si tànn gi ma fàttali ne li ma waxoon mooy tànneef gi ñaar la imma ma tànn proposer kenn ne kii mooy candidat bi ñeneen ñëpp daal di bàyyi seen candidature ñëw jàpp ci gannaaw ñu dem ci élection yi gagné ko ci kàttanu Yàlla wala bokk ma tànn kenn ne kii mooy candidat bi waaye bu fekkee bu doon fekk na ci jamono jooju yàlla jàllale lu ëpp benn ci suñuy candidature ñeneen ñi ma bañ leen wax ñu bàyyi seen candidature dañuy maintenir seen candidature mais day doon candidature boo xam ne day dooleel candidature principale bi ci ban anam mooy ñun ñëpp dañuy bokk benn programme muy programme bi nga xam ne moom la ñu tënk liggéey ci depuis ay at présenté woon ko Sénégalais 2019 gën koo toggaat nag defaraat ko muy programme Sonko président ñu bokk ko ñaareel bi mooy ñu gën a yaatal suñuy temps d'antenne bu ñu waroon am benn temps d'antenne ñu mun ci am temps d'antenne yu bëri yoo xam ne benn bu nekk nag programme bi ñu bokk ñun muy programme commun bi candidat bi ci lay jukki benn poñ wax kook Sénégal yi ba Sénégal yi xam fa la ñu bëgg a jëm ak ñoom muy la am solo ñetteel bi mooy ñu mutualiser ci suñu campagne mooy ñu fexe ba candidat yi ak nu muti toll ñu dajale leen def benn taxañ ba campagne bi yomb ci kenn ku ne ci ñoom moo xam dañuy def benn caravane nationale unique bokk ko wala bokk ko ci lu ëpp su dee campagne bi 20 jours la mu tuuti ñu am 15 jours yoo xam ne wala 10 jours yoo xam ne ñoo koy bokk benn caravane nationale ñu dajale suñu doole ndax campagne dafa métti dafa laaj xaalis bu bëri laaj ay moyens laaj ay oto laaj sécurité laaj dund du lu yomb waaye bu ñëpp dajee day gën a yomb te Sénégalais dinañu xam ne ñii ñoo bokk projet muy beneen affaire boo xam ne lu am solo lay doon ñaari possibilité yooyu moo am waaye dinaa ñëw ci lan laa tànn ci ñaari possibilité yooyu balaa may dem ci loolu dama leen di wax lan laa tànn ci ki nga xam ne moo war a doon candidat bi incarné le projet tànn yombul tànn éliminé la xaw ma nag ñaata candidat la ñuy am tollaguñ ci waaye buñ ci tollee xam naa yaqin ni war nañu mën a jàllale lu ëpp benn candidat
buñ leen jàllalee nag ci candidat yi jàll bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat ndax xam ngeen parce que projet collectif la waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple moo tax collectif bi day jàppale góor nit kooku ñu tànn moo xam góor la moo xam jigéen la kooku nag sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye tànn gi ma tànn Bassirou nag defe naa du bett kenn mënoon na doon kenn ku nekk ci ñeneen ñett ñi nga xam ne préparé naa leen wàllu ay vidéo ne mën na doon kenn ci ñoom di ko xaar nag ba ñu egg ci jamono jooju la fay xew ci diggante fii ma toll nii ci mois de juillet 2023 di wax ak yéen ak ba ñuy toll ci loolu muy mois de janvier tax xam ngeen ni liste ba nu mu gën saa gudd le 20 janvier da ko conseil constitutionnel di génne diggante fii ñu toll ni juillet ba 20 janvier nu mu tuuti juróom-benn weer la lu ne mën na fekk ko bu dee du man de Ousmane Sonko mooy doon candidat bi ma ne ñeenti vidéo yi nga xam ne defar naa ko mën na doon kenn ko ne ci ñoom waaye ci bii vidéo ma biral leen ni Bassirou Diomaye Faye laa tànn muy tànneef goo xam ne dama wax léegi ni du bett kenn ci Sénégal yi du bett kenn ci waa bitim réew sax ñeneen ñëpp mënoon na doon ñoom mérité nañ ko am nañu sama confiance dama toog xalaat ci ay critères bu njëkk mooy candidat bi lan mooy profilam lan mooy meloom ci li nga xam ne wàllu xam-xam la ñu koy profil intellectuel ci li nga xam ne wàllu formation la ci li nga xam ne wàllu jaar-jaar la tax dama leen yàgg wax ni un homme politique dañ koy natt ci discours am waaye dañ koy natt surtout ci parcours am mooy politique du wax kese politicien boo jël mu ne la maa fi gën a baax maa fi gën a jub maa fi gën a set maa fi gën a bëgg réew waaye est-ce que ci jaar-jaaram bu ñu xooloon jaar-jaaram méngoo nag loolu tam sénégalais bu ne war na ci di bàyyi xel ndax njuumte ñu dal yëpp ci tànneef li ko andi mooy dañuy topp rek waxu politicien bi waaye duñu xool jaar-jaar ñaareel bi nga xam ne moom lay jiital ci critère mooy expérience muy lu am solo expérience am na solo mooy nit ki jaar-jaaram lan la ko war a jox ci xam-xam ba ñu yaakaar ni war naa mën a jox réew mi ñetteel bi ma jiital mooy kamay tànn naka la méngoo li nga xam ne mooy infrastructure parti bi nga xam ne moo war a porter liggéey bi parti wala élection dafa am lu koy porter mooy machine bi appareil électoral bi élection dafa am lu koy porter mooy électorat bi ñiy dem wote ji nga xam ne ñëpp bokk ñi ci parti bi ñii bokk rek ci parti bi ñii sympathisant lañu rek mooy dañ laa bëgg rek ngir yàlla kon dañ laa bëgg ci yaakaar gi ñu am ci yow ne mën ngaa defar réew mi kon loolu dafa am solo ma xool tànn bi may tànn naka ba ci ban degré lay méngoog loolu parce que boo tànnee mën nga tànn koo xam ne profilam baax na lool waaye bu dee boo ko tànnee lenn ci infrastructure bi lenn ci base bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci lu ëpp 16000 bureaux de vote ci réew mi ñoom ñoo war a toog ñoom ñooy dem dugg di def porte à porte kër ak kër di def campagne dugg ci marché yi ñoom ñooy mobiliser électeurs yi wala lenn ci sympathisants yi nga xam ne
donte bokkuñu ci parti bi am nañu yéene voté pour yéen bu dee boo tànnee ko jëmm jooju donte profilam baax na lool ci wàllu intellectuel ci wàllu diplôme ci wàllu loxoy set waaye bu dee boo ko tànnee mën na andi friction mën na tax ñenn ci ñi war a yenu liggéey bi ne gisuñu suñu bopp wala ñu gedd ba dem bu boobaa it doo ko tànn ndax loolu dafa am solo moo tax am na yeneen anam yuñ doon nekk tànneef bi lañ koy delloo Sénégalais yi delloo ko militants yi delloo ko base bi delloo ko Sénégalais yi électeurs yi laaj leen lan ngeen ci xalaat waaye damay njort ni temps bi ak situation bi du ko maye ñett yooyu dafa am solo ñeenteel bi nag mooy keñay tànn naka la mel ci projet bi bu ma jëlee ñeenti critères yooyu dinaan wax ni choix bi ma def ci Bassirou Diomaye du choix de cœur choix de raison la mooy tànnuma ko ci cofeel wala ci mbëggeel wala ci parparlo waaye dama ko tànn ci xeltu ma xeltoo ba dajale gis ni profil bi ku ko jiital ma ànd ci puus ñeneen ñëpp ñëw jàpp victoire bi dina yomb lool naam Bassirou Diomaye sama rakk la ñëpp xam nañ ko Bassirou Diomaye duñu ñaar benn lañu mag moom muy koo xam ne jamono jii ñu toll ma toog sama kër nii ñu bari ka dem moom mu nekk prison Cap Manuel la ko yóbbu prison Cap Manuel cofeel gi mu am ci man ba mënul téye boppam moo ko andi ndax keroog bu ñu ne convoqué nañ ma ci tribunal wala xam ban xew-xew moo amoon buñ ma ne convoqué nañ ma ci tribunal ci la Bassirou mer ba bind texam ne magistrat yi dañuy jaamu Macky Sall loolu rek moo tax ñu yóbbu ko prison magistrat yi dañoo toroxal seen bopp ci kanam Macky Sall yenn magistrat yi boobu loolu moo taxoon ñu jàpp ko yàgguma xamante ne moom impôt damay nañu boole gën saa gudd su ma juumul 2007 wala 2008 lañu njëkk a gisee kon yarawuñu màggandoowuñu waaye yàlla mooy def loolu cofeel googu yóbbu ko ba yàlla wërsëg na ko doom mu tuddee ma ko man mii te loolu su ma juumul 2016 la woon dañ may dàkk ci fonction publique dañ ma dàkk ñu teg ci ñetti semaine wala ñaari semaine yàlla wërsëg ko doom mu tuddee ma ko kon kooku kenn mënul lam-lamee sama digganteeg moom ci wàllu cofeel wàllu mbokkoo sama rakk la sama xarit la noonee Bassirou mel ak man noonu la ñeneen ñëpp mel ci man Birame Souleye noonu la ñu mel El Malick Ndiaye noonu la ñu mel Abbas Fall noonu la ñu mel Maïmouna Dièye noonu la ñu mel et cetera parce que ay frère lañu ay sœur lañu militants yi ma bëgg ba mu jaral leen lu ne te man xawma leen te mosuma leen gis ñoo ëpp sax ñi nga xam ne xam naa leen te ñu jege ma loolu mooy Pastef nous sommes des frères et des sœurs yàlla def nag Bassirou yegg ci foo xam ne sama diggante moom du loo xam ne dañ koy laam-laam ba mu dugg ba ci suñuy famille jaxasoo waaye ànd ak loolu yëpp nag Bassirou tànnuma ko ngir loolu de tànnuma ko ngir suñu amitié tànnuma ko ngir li nga xam ne dox na suñu diggante déedéet man du ma politiquer noonu dama leen musa wax ni la jëm ci réew mi aw ma ci sentiment aw ma ci rakk aw ma ci mag aw ma ci baay aw ma ci doom intérêt Sénégal bu ngeen di fàttaliku élection présidentielle 2019 bi ma demee ba Bignona nga xam ne fala cosaan muy département boo xam ne sama dëkku baay fala ne dama wax ak ñoom ne leen bu leen ma woteel mukk parce que seen doom la bu leen ma woteel mukk parce que seen mbokk la bu leen ma woteel mukk parce que ñoo bokk xeet wala ñoo bokk gox déedéet waaw su ngeen may woteel da ngeen may woteel parce que jàpp ngeen li ma leen woon ci xam-xam ak ci jikko ak ci bëgg réew mi war naa justifier ngeen woteel ma moo tax duma tànn ci yaa ma neex
dama tànn Basiru ci critères yi ma jiital léegi mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise muy ENAM réussir ko def sa formation génn nekk inspecteur des impôts liggéey fa liggéey bu mucc fay ba nekk tey inspecteur principal am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur dama ko yàgg wax ci sama bopp noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye gëm ni moom a gën a jug man kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxoy set fete na boor su dee ci wàllu xam-xam fete na boor ndax ba ñuy formé ñi war a yor état wala ñu formé Bassirou Diomaye Faye te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu ba léegi di xale boo xam ni ku ko xam rek intelligence am nga ko nawee Bassirou est un homme extrêmement brillant macha allah te bi muy nekk école primaire ba léegi seede boobu lañ ko seedeel mu ànd ci tey ak dal nag waxam moo bëriwut li muy xalaat moo ëpp li muy wax bu xalaatee ba pare li muy jëf moo ëpp li muy wax kooku mooy Bassirou Diomaye Faye am na yar am na teggin dal na Bassirou Diomaye Faye bokk ci projet bi depuis le début ñi ma ñëw woo ne ma dañoo bëgg a taxawal parti te il faut nga ñëw buñ ma woowee ba pare damaa woo Bassirou Diomaye Faye woo Birame Souleye Diop woo Aïcha Touré woo nu mu tuddee ci comment ça s'appelle encore Jamil Sané seen moom bokk na ci ñi ma jël si man ñoom ñoo sumb parti bi dëgg-dëgg ma woo ñële ñu ñëw ne ma su dee yow dinañu bokk ndax fas yéene wu ñu woon def politique ci suñu dund bés boobu ba keroog bu ñuy def assemblée générale ba taxawal parti bi Bassirou Diomaye mu ngi ci projet bi ñu dénk ko fi mouvement des cadres ba programme bi may wax Bassirou Diomaye moo coordonné bi ñuy bind programme bi ñuy wax moo ko bind ànd ak cadre parti bi ñu dénk ko fi diaspora bi mu boole ko cumulé ko ak mouvement des cadres boo laajee waa diaspora bi kuy Bassirou Diomaye Faye dara nga ko wax it ba fan yële passé wala ay weer ci gannaaw ñu gis ni parti bi jar naa defaraat jar naa réorganiser waat ma jël li nga xam ne mooy xolu parti bi li nga xam ne mooy coordonner activité parti bi moo téye parti bi ndax parce que ni mu bindoo man dama leen ne ba ñuy def parti bi dama leen ne man du ma doon président boo xam ne day téye parti di gérer section yi di gérer coordination yi man bëgguma loolu kon nañu ut loo xam ne mooy gérer loolu poste secrétaire général Pastef kooku moo xam parti bi moo yor parti bi mooy coordonner ak département yi mooy coordonner ak commune yi mooy coordonner ak mouvement yi les femmes les jeunes les cadres les enseignants magi Pastef nitu daara yi mooy coordonner avec les démembrements de la diaspora kon kooku xam na parti bi xam na ko it mu day ma jël loolu teg ci loxo kon su dee par rapport ak projet bi muy deuxième critère bi Bassirou matale na ko ba mu mat sëkk ñetteel bi mooy par rapport ak expérience ndax bu ñuy wax expérience da ngay dégg nit ñi naan la kii homme d'état bu mag la ndax nekkoon na fi ministre nekkoon na fi directeur général nekkoon na fi ministre d'état nekkoon na fi mais loolu ça ne veut rien dire état
Donald Trump musul nekk ministre musul nekk premier ministre musul nekk secrétaire d'état keneen ak keneen ak keneen président yu bëri musuñoo jaar foofu waaye expérience bi ñu gën a intéressé ñun mooy est-ce que xam nga état bi muy fonctionner loolu Bassirou Diomaye xam na ko ndax moom la jàng loolu rek la jàng est-ce que am nga xam-xam loolu kenn weranteetu ko yàgg ngeen toog di seetaan Bassirou Diomaye est-ce que say loxo set na kenn weranteetu ko est-ce que tey buñ la newoon état ngi nii suba nga démarré peut-être minute bi sax mën naa ko Bassirou Diomaye dina démarré waaye li gën a nekk mooy Pastef projet la Pastef du mbirum benn nit moo tax équipe la ñuy demee dañuy demee équipe kon ma jàpp ni expérience bi ñu soxla pour mën a yor réew Bassirou Diomaye yor na ko mat sëkk Senghor biñ koy jox réew mu musul woon yor réew Abdoulaye Wade biñ koy jox réew ñaari yoon la dugg ci gouvernement def fa quelques weer génnaat waaye musul woon yor réew sooy xool président adduna bi néew na koo xam ne nekkoon nga ci appareil d'état bi c'est-à-dire en tant que ministre wala gouvernement bi demee ñu bëri musuñoo jaar foofu te ñi gën ci président yi nag mooy ñoo nga xam ne jot ñu leen formaté ci système bi ba yàq leen léeg-léeg li ci ëpp ñi gën ci président yi mooy ñooñu kon da ngay gis wax ji day bëri waaw diw am na expérience nit yàgg na ci gouvernement lan la fa am ci expérience randal alal réew mi complot jaay réew mi waa bitim réew ñun dañoo soxla lu bees lu yees lu ànd ak xam-xam ànd ak fit parce que réforme yi ñu war a def ci réew mi dafa laaj fit jëlaat suñu bopp moomaat suñu bopp dafa laaj fit waaye dafa laaj aussi xam-xam mais dafa laaj loxo yu set dafa laaj koo xam ne amul fenn fu la gars yi mën a téye ba di la xuj te loolu lépp daje na ci Bassirou Diomaye muy lu ma leer lu may lam-lame kon critères yi ma daje yi ñu dajale yëpp boo ko dajale ma nga ci Bassirou ñeenteelu critère muy bu mujjee mooy choix bi ni mu gën a yomba expliquer ni mu gën a yomba layalee rek la gëne choix bi nga xam ne jarul lay yu bëri mooy choix bi gën bu dee da nga war a choisir ba pare war a expliquer lu bëri war a convaincre nit ñi li tax ma tànn bi li tax et cetera te ñu nga xam ne dañuy jege élection ndax vidéo bi may def du génn lu dul liste définitive bi génn na ba pare la ñuy dox suñu diggante ak élection bi na gàttaay boo xam ne boo ci bëggee nekk di convaincre nit ñi wala nit ñi tasaaroo nga war leen dajalewaat di andi dina xaw a métti te loolu gaw ma ni li nga xam ne mooy porter mbir mi ci infrastructure u Pastef suñu nee tànn nañu Bassirou Diomaye dina jaar ay lay ak ay wax yu bëri waaye dama gëm sax ni li Sénégalais yépp la nga xam ne tey ñëpp a bëgg changement te yaakaare ko jaarale ci ñun boo nee tànn naa Bassirou Diomaye dina ci am kenn koo xam ne dina ne incohérence am na ci du ci am kenn koo xam ne di nga obligé témat di ko expliquer pourquoi kon loolu yëpp daje na gëm naa ni su ma tànnee Bassirou li nga xam ne moo porté li ñuy def nii ndax ku ñu àndal rek da ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi yokk ci li nga andi waaye ñun ñëpp xam nañ ni te loolu yàllaa ko tudd nee naa leen duñ suñu mérite lay base bi dëgg mooy Pastef ak infrastructure ndax moo tax loolu il faut ma sédd ko ci choix bi naam te ñu ma tànn ne leen buñ ci tollee dem leen uti fiche am na ci ñoo xam ne tey am nañu profil bu mucc ayib ci wàllu intellectuel ci wàllu jaar-jaar ci wàllu expérience ci wàllu léeg-léeg lii du choix boo xam ne dama koo jël ci parparloo rek wala kii moo ma neex dañ jëm nag bu soobee yàlla dañ ci yegg am na ci loo xam ne waxtaan naa ci ak yenn ñi nga xam ne bëggoon naa ñu dem jëli fiche wax leen bu ñu demee ba étape bu nekk lan lay méngoon ba bu ñu demee ba yàlla may ñu gañe am na loo xam ne du waxu mbedd duma ko wax fii mais na ngeen xam ni
lépp lu ñu organiser la ba pare te di ngeen gis ci weer yi ñëw di ngeen xam ni lépp matuñu nag waaye pratiquement lépp organiser nañ ko ba pare nekk ñu teg ko ci temps moo tax su ma leen ne même gannaaw bu ñu gañee ba pare organiser nañ ko ba pare te bu soobee yàlla dina léppay baax ngeen war maa gëm kon tànneef bi loolu la may ñaan nag xaw ma yan candidat ñooy jàll de mais beneen candidat bu jàll maa ngi lay ñaan nga nangu choix bi d'abord ba pare jëmmal ko wax ak sénégalais yi won leen ni nangu nga choix bi ànd nga ci à 100% te dëgg ci dem ba jeex parce que wax naa ko ci première vidéo Pastef du projet wu nit du projet wu mën a sudul man rek ma xëpp ci suuf bu dul man rek mer naa xam naa sax ñi ma tànn ñëpp nag ne nañu dem boutique nañu dem déposer xam naa ni kenn melu ci noonu waaye nag dañuy fàttalante rek ndax fàttali baax te seytaane dafa gaaw fëkk nit may fàttali rek man def naa sacrifice bu ne jël naa sama jëmm sacrifier ko sacrifier liggéey sacrifier sama liberté sacrifier sama famille sacrifier lépp bu dee nag sacrifier naa loolu yëpp teewul bu dee intérêt général ak intérêt Sénégal taxaw na ma ne man mun naa effacer wu pour ñeneen ñu dem kon waxu kenn warul xalaate neneen kenn amul droit xalaate neneen may ñaan ñëpp nag ñu jëmbal loolu waaye waxoon naa leen ci première vidéo bi rek nii am na ay schéma yu taxaw ndax dama naan ñëpp nañu yeneen candidat yëpp nañu bàyyi mu des benn candidat wala dañuy bàyyi yeneen candidat yi ñu jàppale candidat boobu Bassirou Diomaye jamono ji ñuy wax ni ma nga kap man yoon tëdd ndax bi fii boobu dinañ ko ba xaw ma ndax dinañ ko bàyyi mu def campagne bu dee ma nga fa ci ba jamono jooju xaw ma ci yoon dañ ko war a bàyyi bu dee jamono ji egg nañ foofu te man tere nañ ma nekk candidat te moom ñu désigné dañ ko war a bàyyi au nom du principe de l'égalité des candidats mooy état da war a tolloo les candidats yëpp d'autant que nag Bassirou fi ñu toll nii amul dara luñ ko condamné détention provisoire la jaay doole mandat de dépôt détention provisoire atte wuñu ko condamné wuñu kooku loo koy téye su ñu demee ba conseil constitutionnel ni kii mat naa jiite réew mi war naa mën a nekk candidat kooku état amatul droit jàpp ko dañ ko war a bàyyi mu dem defi campagne waaye li ma doon wax mooy yeneen candidat yi la ma bëgg ci ñoom la may proposé boobu pour le reste nit ñi nag mën nañu daje waxtaan xool ndax bëgg nañ ko defee neneen waaye su ma sañoon yeneen candidat yi te ëpp ñu ñeent c'est-à-dire bu dee li ñu am ci candidat yëpp matul 5 bu dee soo génnee Bassirou mi ma tànn yeneen ñi matuñu ñeent dama ñaan li ma jàpp man mooy dañu war a maintenir seen candidature ndax day yokk rek suñu capacité communication waaye na Sénégal yëpp xam ni bu wat ba jotee benn Bassirou Diomaye lañu war a waxtaan ñeneen ñi nañu maintenir seen candidature mu gën ñoo yokkal temps de communication gën ñoo yokkal temps d'antenne ca lay jàll RTS waaye gën a diversifier également possibilités yi ñu am ndax bu dee ci candidat yu ma tànn kii Thiès la dëkk kii dëkk Malicounda kii dëkk Linguère kii dëkk Daara Jolof ka ca des dëkk nu mu tudd ci Ziguinchor kii dëkk et cetera mun nañu bokk def campagne def benn caravane nga xam ne dañuy maximiser suñuy moyens ku nekk sa temps d'antenne bu jotee nga wax sa 5 minutes wala sa 10 minutes xam nga temps d'antenne bi ñaata lay doon caravane boobu mun na sillonner le Sénégal ensemble mais mun na am fu ñuy toll kenn ku nekk ne léegi maa ngi jël telle direction wala maa ngi dellu fu ma dëkk moo xam 5 derniers jours yi la wala 7 derniers jours yi maa ngi dem ci zone bii mokkal foofu mu gën a mokk waaye lépp campagne bi weesu ñu def ko ci cadre programme commun bi ñu yor muy programme Sonko 2024 loolu sama gis-gis la waaye loolu ubbi naa ko
ba coalition bi mun na toog waxtaan waaye candidat yi ñoom ñëpp ñu xool seen bopp ku nekk xool li mu bëgg ku jàpp ni loolu mun na cee dugg wasalaam ku jàpp ni moom dafa bëgg a bàyyi candidature am waaye day ñëw rang ci gannaaw Diomaye malgré tout def campagne ba léegi baax na waaye sama xalaat rek laa joxe boobu ubbi naa ko boyal naa ko bàyyi leen ngeen mën cee waxtaan. tànn naa nag Diomaye Faye xam naa ñiñ ko seqal ñu ci mën a wax lu dul dëgg ci soxor ci mën a sos seen dund yëpp sos la dinañu fay ay nit def nañ ko ci Ousmane Sonko ay ati at teewul loolu dafay yokk dayoo Ousmane Sonko ci askan bu ñu demee ba xam ni nag seen pexe sotti na ba tere nañ Ousmane Sonko nekk candidat keneen ku Ousmane Sonko tànn di ngeen déglu ne ci moom bu bon la ba soxat la terroriste la salafiste la bëggul sëriñ si fa mu dëkk sax kenn du ko fa xool nangam du ne di ngeen ko dégg waaye seen mënin la jikko ngeen baal ma ci kàddu gi jikko naafeq la ndax booy xool ci alquran li ñuy wax ci jikko naafeq loolu bokk na ci loolu mooy seen jikko loolu rek lañu fa sos wax lu bon fay ay nit ñu bind fay ay nit ñu dem ci télé yi di wax waaye Sénégal ay yeewu nañu yeewu goo xam ne looy gën a yokk ci nit rek Sénégal yi di ko gën a yëkkati ñoom ñooñu ñëpp boo leen dajale ko man maa ko wax teg leen ci benn balance jël Bassirou Diomaye teg ci beneen Bassirou Diomaye mooy wàcc ñoom ñu yëg kon dama bëgg ak Sénégal yi ni proposé wu ma leen koo xam ne mën nañ koo sikk ci dara Sénégalais 150% la xam réew mi bëgg réew mi di ko juba jub ku jàng ba xam li mu war a xam yépp liggéeyal état bi dugal fi ay milliards yi milliards te mos see jël dërëm musul jël terrain wu jàmbur kookee laa leen dégg mooy suñu candidat te bu soobee yàlla keroog le 25 février mooy gagné élection bi dès le premier tour gagneel ñu ko si suñu tour ñun ñëpp incha allah ci gannaaw bu ñu defee li ñu war a def ñun ñëpp mooy takk suñu digg may dellu nag di lancer un appel à tous les Sénégalais de tous bords projet bi seen projet la de Pastef amul frontière nit mun na toog xalaat ni ñii de est-ce que su ma demee duñ ma daal est-ce que su ma demee am naa place ci projet bi wala maa ngi faroon ci fii wala maa ngi faroon fële est-ce que su ma demee duñ jàpp ni méngoowuma ak ñoom déedéet Pastef ànd naa ku nekk fii talal na loxoom ñëpp lenn rek lañu laaj kenn ku nekk boo ñëwee nangul règle yi mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd suppi réew mi lii fi xew mënul wéy randal alalu réew mi détourné ay milliards dugal sa poche ak sa njaboot wala yóbbu ci ay banque denc jamono jooju jeunes yaa ngi bëgg a dee dem signé contrat bu la neex ñu jël alalu réew mi yëpp loi bi génn yóbbu ñun ñu toog fii di sukuraat te ku bëgg a gém seen réew ñu ne doo fa dem tënk boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk suñu koppar sax seen loxo la nekk ñun moomuñu fi dara loolu la ñu bëgg mu jeex ku ànd ci loolu boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu am nga sa place ci projet bi kon maa ngi talal sama loxo ñëpp buñ ci yeggee candidat bu ñu recalé te nga nekkoon ci candidat opposition bi talal nañ la suñu loxo di la woo nga ñëw dugg ci projet bi bul ay conditions yooyu teg jaru ko du marchandage réew mi lañ jiital waaye bu ñu yàlla joxee réew mi kenn ku nekk ci na nga toll ak la nga war a mën a yor dañ la dénk nga liggéey waaye nga liggéey ngir yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi la nga ca war a am ci payoor di nga ko am te yem ca ko ci yokk dara la nga ca war a am ci payoor da nga ko am te bañ cee yokk dara loolu lañu woo Sénégal yëpp amuñu ci barrière amuñu ci frontière intellectuel yi engagement dafa jot de réew mi ko laaj
intellectuel Sénégal yi ndax dañoo am intellectuel yoo xam ne macha allah tabaraka te engagé nañu ci seen façon ndax lu xew ci réew mi nañ joxe seen xalaat waaye dafa jot 2024 bi tournant la boo xam ne waruñu ko raté dafa jot ngeen gën a suuf waa diaspora moom chapeau yéen moom su ñëpp meloon ni yéen heure bi kenn waxatuñ lu ma leen wax dara les acteurs politiques la société civile ñëpp ñu ngi leen tàllal suñu loxo les mouvements citoyens ASC yi sax xeebuñu 2024 dafa waroon doon loo xam ne sénégalais ñooy wane seen bopp woon àdduna bi yëpp nag nous sommes un peuple fier te xam nañ ñu bëgg xam nañ fi ñu bëgg a jëm le 2024 mooy doon suñu vraie indépendance le 25 février 2024 ci la suñu vraie indépendance yi démarré kon buñ ko raté ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu yokk sutura ci réew mi yokk jàmm ci réew mi di ñaan yàlla vidéo bi yàlla buñ ko musa teg ba ngeen war ko déglu ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu am na waaye bu amee duñu wàññi dara ndax ñun yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale leen def jàmm ci réew mi def ci progrès ak prospérité waaye yàlla du soppi ci réew du waa réew mi mën a soppi ci seen bopp alquran moo ko wax yàlla màndu na màndu boo xam ne laa yughayyiru du soppi ci réew loo xam ne waa réew ma ci boppam ñoom waroon nañ ko mën a soppil seen bopp bu ñu wanul yàlla ni bëgg nañ ko yàlla seetaan ni waaye dañ koy woon ni bëgg nañu waaye jëf nañu sax bu ñu jëfee nag ba mbir mi sës bu mënatuñu ba ne mata nasrullah yàlla day ala inna nasrullahi qarib buñ demee ba mënatuñu ba ne kañ la yàlla di ñu wàll yàlla doog ñu feeñoo rek mais tant que défaut yàlla da lay seetaan jëf nag dafa jot Sénégal te jëf jooju ñu ngi ko war a mandargal le 25 février